asalaamaaleykum. Ginnaaw sunu waxtaan mujj yuñ defoon ci tukki géej gi ak tukki géeri gi, dañu ñëw nag xamle wala boog jéem a wax ci ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, moom doomi Maam Jaara Buso ak Maam Mor Anta Sali. wax na ne mi ngi feeñ jamono ci ati 1883 1853 laa bëgg wax 1853 ci weeru ci ati tubaab bi tombeeg 1270 hijriya. booba mi ngi xewe ca Mbàkke Bawol. ñaari waajur yu baax seq ko muy Maam Mor Anta Sali Mbàkke nga xam ne ab qaadi la woon, maanaam man nga ne àttekat la woon ci jamonoy Lat Joor. bi Lat Joor de nekk kër Amadu Yàlla moo ko doon àtteel, waaye dëkkuwut ak Lat Joor. bi Lat Joor dëkkee fee daa dem ba ca wet ga ci fu ñu wax Paataar mu dëkk fa am ay bis yoo xam ne day ñëw di àtteel Lat Joor. moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke wëllëreelu Lat Joor la woon ndax moo ko daan àtteel. waajur bu jigéen nag di Soxna Jaaratullaah di comme ni nga koy waxee benn jigéen ko am màggal gi liggéeyal sangam Maam Mor Anta Sali Mbàkke ba am ngërëmam nga xam ne ak turam dëj na àdduna bi, waaye boo xoolee at yi muy dund sax nag koy xeeb ci saahir ndax fanweer ak ñett mu def ci jàlloore ju yaatu yooyu nga xam ne doon waajuru Sëriñ Tuubaa rek doy na nag. wax bala nag ni mokkale woon alxuraan, ni mu mënoon liggéeyu kër ak ni mu daan toppatoo ak ni mu sonn woon ci borom kër Maam Mor Anta Sali, comme xisa yooyu ñu lay nettali nam duggee ca teen baag nam téewee sàkket baag yooyu yëpp ay xisa yu wér la yoo xam ne nii war naa tax ñu xam ne ñaar ñu mel ni moom kuñ seq boo gënee àdduna faw nga baax. moo tax baaxul Sëriñ Tuubaa moom nekkul lu bette, ndax boo amee waajur moo ni Maam Mor Anta Sali am waajur moo ni Maam Jaaratullaahi nga xam turam dëgg mooy Mariama, waaye jaamu yàlla ba denn ak yàlla, maanaam ba jege yàlla la bëgg wax. moo tax ñu ne ko Jaaratullaahi dëkkaale bi yàlla bi. waaye nag man mooy tudd wax jaareetu, waaye nag wax jaareetu moom daneen lay firi. Sëriñ Tuubaa nag buñ bëggee ñëw ci ay jikkoom ba bañ a sonn daal naan jikko yénente moom mooy ay jikkoom rek, ndax boo bëggee li moom dangay sonn am yoo bàyyi, waaye nit jikko yénente bi moom mooy jikko yi Sëriñ Tuubaa. yénente bi nga xam ne yàlla daf koo tagg ci jikko ne ko innaka la ala xuluqin azim. am mission nag ci kaw suufam moom Sëriñ Tuubaa mooy yeesal li fi yénente bi bàyyi woon. lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xaraa wa inni ahmadu. ñëw yeesal li fi yénente bi bàyyi woon. waaye mu nekkoon nit koo xam ne tamit nag léppam daf koo joxoon yàlla, ku amoon tawxiid kenn ëpp ko tawxiid moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. aslamtu kulli lahu abdan lahu abadan la wax. jébbalu naa ci yàlla jox ko sama lépp doon ab jaamu ba faw. newaat aslamtu kulli li rabbin laa sharika lahu. yàlla mi nga xam ne duma ko bokkaale moom laa jébbal sama bopp. kon kuy jaay tawxiid boo agsee ci moom da nga taxaw. bëgg gi mu bëggoon yénente bi nag kenn mënu koo natt ci li nga gis ci saahir rek mooy njabootam gi yépp mën nga wax ne ñëpp sax wala li ci ëpp Sëriñ Tuubaa dafa leen ne jël tuddee yénente bi. Mouhamadou Moustapha, Mouhamadou Fadil, Mouhamadou Bachir, Mouhamadou Lamine ak yeneen yoo xam ne sax ñoom ñoo jiitu woon. Mouhamadou Yadaali, Aboubacar, Mouhamadou Nangam ak yeneen yoo xam ne ni sax xëy na ñu xamuñu leen. jigéen ñi tamit ñu ngi noonu. Aïsa toog, Xadija toog, Muslimatu, Muhsinatu, soxna yénente bi ak doomu yénente bi da laan tuddee ay doom. kon bu subaa bu ñëwee dañuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa bëgg gi nga xam ne bëgg na ko yénente bi ak lim ko jaral lépp. asalaamaaleykum.